ñom ci ñoñu ñu tuddé djihadiste bokku na ci perpétuité di kasso ngiru dund ngir matar joxane ak yenen fukki nit yu mu bokkol yoy li tuuma imam alun badar ndaw mi ñuy tuddu ci yef yi procureur sakku na ñu daan ko fanwer yati kasso ñaar fukki kasso ngir waji di saliw ndjay ak mustapha jaxati fukki kasso ak jurom ngir papa kibili koulibaly ibrahima ndjay ak eladji mamadou ndjay fukki ati kasso ngir ñaarelu matar joxane bi juromi ati kasso ngir aw matar joxane bi l'observateur né nañu li moy ci akouté fu procureur de la république juge Ibrahima Amidou Dem président mouvement ensemble ci xet mu ndiek l'observateur mo fay wax yakar ju tass gu mu amé ci ngourouk Macky Sall Babacar Gaye porte-parole parti démocratique sénégal mi ngi fi léral liko jotalé ak Omar Sarr ak kita Abdoulaye Wade ak nimu ci wara dougalé loxo mu di arbitrage Abdoulaye Wade Karim Wade ñu né d'accord na moy sen candidat wayé nak dafa wara wacc ci gëw bi nak sëmbëx lo né ñëpp ndax bala nga né nam nak fa Moussa Ndoy bu écurie yarax mi duma lak rose ci combat bi len biñu doxone yene kay bi xeyna ci délu soit né légi nañu ko jox ño xamanteni ji dal ño gëna dangereux sud du quotidien dik ñun ci layo ñom imam alioune badar ndaw mbir terrorisme limu xey ci xëta mu ñëk modi réquisitoire du procureur ne témoigne momit xey ko feelu xey ñu xamal ne procureur beek limu sakku ñu don ko ñom imam alioune badar ndaw yef yu bu dalé ci seen kaw du ñu juk ndax lu miti lay don les échos dik ak ñun ci lu aju ci mbiri alioune ci c'est que liste pré liste 35 gaynde yimu yone fifa kéraw dimanche lako yone mbeur yi nga xamne don nañ dajé ak ministre des sports seen audience pak fo mu muju les échos xeyé na ko ci xëta mu ñëk enquête dik ak ñun ci ousmane sonko ibrahima amidou dem ak mamadou dieye ño xamantene ji dal dañu bëgg juggé ci lañ nek def walu politique yene kay bi cheikh waxtaan ak ay kangami politique ñu joxé ci seen xala las dik ak ñun ci mbirum capitaine mamadou dieye mbiri politique yi mu bëgg dug ak yuni mel colonel ndaw bu gendarmerie yëkëti na ci ay kaddom wax na ca limu ci wax mi ngi ci journal bi di las rew mi quotidien ñew ñun ci kaddu yi fi serigne bakay ndjay yëkëti 60% ngir Macky Sall ci premier tour bi yene kay bi nañu serigne bakay ndjay delo na boom ca boy boy ba direct info dik di laaj ndax desu lak ben yon OCI taggo ak mom ndax li ñu ci yaakar ak lamuy def du ben OCI ci gattal amalul ndariñ rew wi julit yi nek ci fitna lolé tax muy laaj ndax dal desu ko fi jëlé la tribune ñew ñun ci imam alioune badar ndaw mi mu ne fanwéri ati kasso moko yott li le procureur sako le quotidien xey ñu xamalé procureur ba peine yi mu sako ci imam alioune badar ndaw des peines pa ndaw nonu la ko bindé source a ñew ak ñun ci mbiru autoroute à péage be ngourouk sénégal ak ñim ko joxé wa FH terme yi teunk contrat bi xeyna kon diñu ko léralal ci xëta mu ñëk mamadou camara ben way la bo xamné da doon wax nan djihadiste la dik tégon ko loxo japon ko ndekete lam doon wax yépp dara amu ci libération mo ñu xey wax lolé waji dal djublang la rek bu bëggoni copar taxone mu jaaré ko fofé fanen ngir wax ci lenen soleil national aladji malick gakou njital grand parti candidat ci présidentielle 2019 fi mom la dalal muy wax limi proposer askanou sénégal buñu ko falé néna nak do plan béw kenn stade dik ak ñun ci football kat yi sénégal yi nga xamné sen wir guéram dal dafa galu gossé kenn xamul ci luñu nek bokku na ci jafra saxo bokku na ci kayta balde diawo yene kay bi xeyna ci delu soit paul pogba mi né dafa bëgg doon football kat bi gëna taxé ci coupe du monde bi ay cadeau mi ngi fi audience bi mbeur yi tak ngem bu amalon ak ministre des sports sonu lamb mom le xeyé jafé jafé yi am ci lambu ji yene kay bi xeyna ci delu soit mondial 2018 record xey ci ak fanwer yi gaynde ak juroom yi alu ci se jotta jappande gum ngir tan ci fanwer ñaar fukk kon ak ñett yene kay bi gis ci delu sik karam boc famara djéju ak crépin jaata mi nga xamné ñang ko cey bayyi xel señ fan mohammed jay